Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mayel ventilo yi day jaay ventilo may ñu ko ah. En direct laa leen di defal en direct wax leen si Diomaye. barki sëñ Tuba Diomaye liggéey na réew mi. léegi gratis la. gratuit ah waaw amul fay paas Diomaye rek la ñuy topp Diomaye Sall Diomaye rek la ñuy topp oh li yàlla rek nga ko mën baa ngi yàlla sonn nañ trop. amuñu place amuñu fu ñu dugg. xoolal ma lii rek lii lu mu yónnee rek doy na xoolal lii xool leen lii rek bii si dem di kii ñëw nii Fatick xoolal raison yëpp la andi non Diomaye du nit barki yàlla borom mini bii si ak borom kaar yi tey ngeen na rafande si biir garage bi yéen ngeen na gore woo leen 25 000 ak 30 000 te bagage doogul yéen a gore diku tey si biir garage bi ngeen di fadde kenn du leen faale yéen bàyyi ngeen yëpp client militaire yi ñooy dawal. xoolal ma lii militaire ñoo ñuy dawalal Diomaye yow rek la ñuy topp yow barki yàlla Diomaye du nit militaire yëpp ñuy dawal. militaire yëpp la andi non Diomaye du nit Sonko du nit